jotee julli di àttana dee ngir moom yàlla da ko sañ loo mu ëpp sañ-sañ ci suñu bakkan ci suñu jëmm ndax annabiyyu awwalu bil mu'minina min anfusihim yonent bi moo jiitu jullit yi moo gën a yey ci seeni bakkan yàlla it digal na nu topp ko te topp gi di gënal képp kon guddi gi yiw rekk la làmb yàlla defoon ko it mu doonoon ku mat sëkk ci mbind li ma déggee sànq maa ngi ndokkeel Serigne Doussra Samb ci waxtaan bu am solo wu mu def pas-pas ko fi indi ak jaayante mu ñëw ci guddi gi waaye ci perfusion la jóge ñëw taxaw fi di def conférence kon yàlla doole sa wér yàlla yàggal la fi yonent bi nag dafa doonoon ko gënoon a mat nit ñi ci ay jikko yu rafet ndax suñu borom bi mu ko yebalee ndax dinaay wax ne jikko ju rafet dafa jiitu xam-xam am na ñuy wax ne xam-xam moo jiitu ci lépp waaye jikko moom moo jiitu ci lépp ndax yonent bi jikko ju mat sëkk lañ def ci moom ba noppi mu doog a dikk di ko jàngale si inna allaha ba'athani bi mataamimil axlaaq wa kamaali maqaasi wal axlaaq daan na wax ne yàlla da ko yebal ci mu ñëw ci nit ñi ngir indi jikko yu mat sëkk waaye ñëwit war a indi jëf ju mat sëkk yonent bu fi ñëw nag ci jikkoom yooyu dañ ciy dindi rek compal la jox la waaye li mat sëkk Seydina Muhammad lañ ko joxoon suñ borom moo ko joxoon jikko yi mat sëkk moo tax am na ku ñuy wax Xasan ibnu Saabit daan na wax ne waxsun minka lam tarqun ayni wajnun minka lam talidu nisaa'i nee na yonent bi man daal ku la gën a rafet gën laa rafet ay jikko man daal sama bët yi da cee tegewul te it gisuma jigéen ju jur ku mel ni yow bu koy wax nag taari jëmm ak taaru xol la sëñ Tuubaa di wax naan xalqan wa xulqan kon njàngat la tuuti rek ci guddi gi nga xam ne mooy bisub Seydina Muhammad ka annaka xuliqta kama tashaa'u daan na wax yonent bi ne ko moom Xasan ibnu Saabit ne ko yow daal dangaa seet ni nga bëgg ni nga ko bëggee yàlla binde la noonu day mel ni bët set na wicc nag te xam naa bëgguma bu ci kanamee tuuti ñu naan ñu daal nga dafa naa ne gàmm nangam ak nangam ba fa la leen fajar ga fa fekk waaye li wóor ba wóor moom mooy sareet yi dem marché bi yóbbu suñu julli danañ ko julli léegi ndax ay jullit lañu yonent bu tedd boobu nag moom la yàlla yabal nag mu doonoon xéewalu àddina lu yàlla bind Seydina Muhammad moo ci gën lu yàlla yabal ci kaw suuf moo gën li mu indi ndax moom rek moo indi alquraanul karim kon moom mooy ki gën waaye moo indi li gën kon kooku fu nu toll rek war di waxtaane mbiram ndax dem nañ ba tubaab yi sax bu ñu waxee ñu ne moom mooy l'homme le plus influent du monde am na tubaab boobu ñuy wax Martin
daal bindoon na ci yonent bi moom it waxoon na daal ku mel ni Seydina Muhammad ci jikko moom daal dëgg da ko gisul